daleen ak jàmm seen chaîne bii di NGTV Sénégal kii di Mary Teuw Niane di ancien ministre de l'enseignement supérieur ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kii di président Macky Sall ak kii di Amadou Ba dañuy waaj ab hold-up électoral maanaam dañuy waaj a sàcc élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. ci li ni mel kii di Mary Teuw Niane ne waa coalition bii di Benno Bokk Yaakaar bu ñuy tëb di dal di jiital kii di Amadou Ba di seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm naan kookee daa am lu tolloog 3 millions de parrainage ci réew mi di Sénégal ne li ni mel ba ko waa coalition bii di Benno Bokk Yaakaar di amal la daa am lu ñuy préparé te ne loolee ñuy préparé du lenn lu dul ab hold-up électoral te muy ay càccub élection ci réew mi di Sénégal. kii di Mary Teuw Niane lu sabab mu daal di wax li ni mel mooy que ne lu parrainage yi bëri ci benn candidat kookee bu nekkee day déposer candidature am lim bu mu war a andi ci nit yu ko parrainé warta weesu 58 900 nit ne lim boobee boo ko dépassé lu tolloog benn nit rek da ngay yàq sa candidature te ne li ni mel waa coalition bii di Benno Bokk Yaakaar ñoo ko gën a xam donc ne waa coalition bii di Benno Bokk Yaakaar bu ñuy insister di naan 3 millions de parrainage lañ am dañoo bëgg a préparer psychologiquement sénégalais yi que ne ñoom ñoo war a gagner élection présidentielle 2024 yi ñu jëm daal di tegaale foofee benn plan ngir buñ demee ci bés ba maanaam ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm ñooñee daal di fi amal liñ dippal hold-up électoral maanaam daal di sàcc élection yooyee ne loolee moom moo sabab waa coalition bii di Benno Bokk Yaakaar fuñ nekk naan dañoo am 3 millions de parrainage ci réew mi di Sénégal.